jour booy entraîné damay toog. yow damay séance entraînement lu bëri. yow maanaam yow arbitre bu soufflé barki Serigne Saliou Mbacké leneen ngay tal lu dul ay nekk barki maam Thierno boom daaru dama lay duma ba nga waree ma jàpp la daan. waaw baax na waa Ngunjaan man doomu Ngunjaan la foofu laa juddoo foofu laa màggee waaw tey gii ne am na yoo xam ne dafa ñaaw sama ñaari combat yi ma jóge yëpp ay nit dëkk Ngunjaan damay tudd sax fi ñu dëkk kenn ki jaag la dëkk kenn ki Ngunjaan pay non dafa ma metti man damay wax ñuy joxe sama turu yaay di joxe sama turu papa sama papa fa mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm xam nga am na loo xam ne dafa ñaaw ndam li par exemple ñi ma bëreel daan nañ ma yóbbu nañ ndam bi yóbbuñu ko Ngunjaan de seen dëkk lañ ko yóbbu doomu aadama looy def da nga ciy xalaat xool seetantal nga doog a def adduna am yoo xam ne jaru ko man xale bu ndaw la kenn du ma sàmm parce que Seydina Mohamed te man nag dox naa li ma war a dox def naa sama yaram li ma war a def ku weddi nag essayé waatal nga def li ngay def nga waa di nuyu baax a baax assistance bi ñaar ñii ñoo war a jàkkaarloo 4e jour tabaski incha allahu rabbi journée business production ñu leen di wax ne lamb kaf la foo ak ree ñaar ñii ñooy mayante xaalis bëriwuma ñoom ñaar ñooy bëre waaye li ma jaaxal du loolu de waaw non bëri kat dañ maa commencé sës man xam nga waaw man dama am tuuti problème kii de yàlla mi tam xam ne arbitre leen seq ma seq ko sànni seq sànni nga wax de seq sànni dama ko duma seq ko sànni kii dañ ko dey rek loo xamante ne yeggu si dara waaw ndax affaire moom dafa am ay yoole maan père am na li ma bëgg a maanaam loo xam ne dafa ma metti maanaam si interview sax laa ko mën a wax si interview laa ko mën a wax sax waa Ngunjaan man doomu Ngunjaan la foofu laa juddoo foofu laa màggee waaw tey gii ne am na yoo xam ne dafa ñaaw sama ñaari combat yi ma jóge yëpp ay nit dëkk Ngunjaan damay tudd sax fi ñu dëkk kenn ki jaag la dëkk kenn ki Ngunjaan pay non dafa ma metti man damay wax ñuy joxe sama turu yaay di joxe sama turu papa sama papa fa mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm xam nga am na loo xam ne dafa ñaaw ndam li par exemple ñi ma bëreel daan nañ ma yóbbu nañ ndam bi yóbbuñu ko Ngunjaan de seen dëkk lañ ko yóbbu doomu aadama looy def da nga ciy xalaat xool seetantal nga doog a def adduna am yoo xam ne jaru ko man xale bu ndaw la kenn du ma sàmm parce que Seydina Mohamed te man nag dox naa li ma war a dox def naa sama yaram li ma war a def ku weddi nag essayé waatal nga def li ngay def nga xool lu la siy fekk loolu laa amoon lu ma siy wax loolu leer na c'est un cri de cœur yéen ñaaree bëri 4e jour waaw di ñaari mbër yu xaw a tolloo doole père damay dégg muy wax gis nga noonu maam fii ku rey say mbokk say noonu jeex ca loolu maam jurul bàyyi xel na nga ko bàyyi si ginnaaw di koy wax ne ay maanaam moom ay mbokkam su noonu jox adversaire yi turu ndeyam ak turu papam ak turu léppam te suñu borom a def moo la daan day jàpp daan si yaa may dégg du moom na ngi n'est-ce pas am na ay supporters sama dëkk am na ay ñu ko bëgg sama dëkk yàlla mi ti ma xamee ne ñooñu su ma demee tey yii nii su ma mayam ndox ma naan su ma joxee ma sangu su ma joxee ma tagal ma tag ma loolu laa gëm ndax xam naa ne biir na may man sama jëm boobu ma kon na yaa ngi 4e jour de la tabaski lay xewe waaw ndeysaan dof ba dañu ko waxoon fii nga ne kat moom ñu bëri bëgguñu la fi dañoo bëgg a xam say noon ndax bëgg nañ la wala bëgguñu la dof bi ne leen fii daal damaa sori samay mbokk xaaya na ku dégg séeréer ku sori say mbokk rek sori say noonu yaroo baax loo nar ci Boylo jour ba duma ko daan kese Boylo loo nar kii dama koy daan insha allahu rabbi lim so siir daa bëri lim so siir daa bëri loolu maanaam misaay xam nga mooy loolu jàpp yéen tegal xaaj bi ni ko jógee kenkaay rek mais biram boy ñeme nit ñu wax lépp kenn ñeme xool sa morom kii mel ni ku jógee kenkaay rek ba non man su ma soloon adduna yére sax suur bi dinaa sumeeku loolu jarul yàkkamte non man gis naa seetaane man toujours yow bu entré damay toog yow na nga ñëw fanaan na maam cere boom daar bu sur booy entré damay toog damay séance entraînement lu bëri yow maanaam yow arbitre bu soufflé barki Serigne Saliou Mbacké leneen ngay tal lu dul ay nekk barki maam cere boom daaru dama lay duma ba nga waree ma jàpp la daan waaw baax na
booloo maa la fit maa la gën a fere xale maa la daa xeex maa la daa bëre maa la ëpp sañ-sañ gën laa nekk bandi géew waaw baax na waaw baax na ba jour bañ lii daal du ma ko nettali 4e jour de la tabaski état de forme bi lañ nar a bëre waaw ndax nii ngeen nar a bëre wala da ngay yokk waaw tabaski bra kii bu mu ñëwee fële di jël si avance bi croisement Ngunjaan maa ko doon yëngal pour mu yëngu nii nem la defoon comme ganaar gu tawtee ah non instant yi macha allah waaw instant yi macha allah man moom li ma gis rek laay wax moom man du ma jéng quoi man non moom macha allah instant yi état bi man lii laa bëgg mu ñëw indi état si laa koy jàppee defar ko bu amul fenn kii fu mu jaar xam nga bi ma ñëw Ngunjaan bi ma ñëw Ngunjaan dama soxla de bi ma ñëw Ngunjaan xam nga booba Ngunjaan laa demoon te dama fekk ñoom Abdou ñi xam nga ñoom Abdou ñoom xam nga wóorun ay saay saay la wóorun moo tax ma yaru seen biir rek mais bu ñëwee Dakar ma xam ne ñoom ñaar ñoo ko séddoo moom waaw yaa ma gën a xam yow ci ko mais rek laa lay booleel ci ko bilaay taxaw loolu leer rek 4e jour la tabaski lay doon bu ko defee waaw lan moo waaw bu leen neexee jóg taxaw ana promoteur bi abi waaw supporter yi abi kaay no problème Yaroba mi xool na ma kii jël après kaay ni voilà très bien abi Touba Toul lay sëy Ngunjaan la dëkk lii doy na war de xam nga man tout à l'heure bu mu egsi ma ne ko foo dëkk mu ne Touba Toul ma ne ko yow laa faral après tuuti rek ñu ne Daouda ma ne ko problème am na ndax Daouda sama rakk la léegi moom Yaroba ci boppam mu ne ma léegi sœur mu ne ko naam mu ne ma que le meilleur gagne ma ne ko alhamdulilah mais yéen waa Touba Toul di ma leen bëgg a xamal gaa barki Nabine Moustapha boo leen tardé benn seconde ci biti ngeen di seetaanee làmb ji te loolu nag dama koy bañ ndax man des fois damay jéng ci sëy bi damaa bëgg yow Ameth Dieye le maire de Touba Toul xam nga ma baax Abiyatou Rasoul mooy wax ak yow la tigresse de Mbaye Dione dama bëgg nga jàppale ci booy bi jëndal ko ay ticket mu ñëw yow Ameth Dieye ci boppam yow laay woo da ngeen dagg sketch bi ngeen jox ma ko dinaa ko envoyé personnellement yaa ngi dégg ndax man booyloo mi fu mu naanee doom dama fay pikiiroo yaa ngi dégg fu mu naanee doom man dama fay pikiiroo kon yow Ameth Dieye gestu sa jeunesse bi nii jàppale xale yi loolu cri de cœur la damaa bëgg yow nga jàppaleel ma xale bi may ko ay car wan ko ne man Touba Toul 96 villages la mais ñun 15 villages 7 amoo te barki Nabine Moustapha minute bu ko defee duñu feesal stade bi yow Ameth maa ngi lay woo solennellement nga jàppaleel ma Yaroba mi jàppale ko nga may ko ay car mu ñëw waaye booyloo nag nuñ ko waxatee le gars la Yaroba yaro wax dëgg ne à part d'aujourd'hui sama mbër nga waaye nag am nga bés de bu feccee mu neex génn booyloo rek man moom lay seetaan génnam bu muy génn rek dem stade rek laay seetaan bu génnee mu neex bu feccee mu neex bu génnee stade bi fees dell yal na leen yàlla may ndam yéen ñëpp te ngeen di bëre drapeau koo xam ne ku baax la yow di nga ci xam dara muy adjoint au maire ñuy ñaan yàlla mu nekk maire te lamb ji aussi xëy na business production tudd ñun woote wuñ ci sa politique gaa ñëpp lañ ciy woo fépp fu jeunesse su Ngoundiane nekk rek que tu sois politique ou apolitique na nga ñëw nga jàpp ci bés bi ngeen jàppale gars yi surtout waa Ngoundiane nit nag la nga am ngay wane la nga am ngay tiitaroo ñun Ngoundiane la ñu am avant tout yaa ngi dégg ok loolu leer na kon mbokk yi yëf yaa ngi noonu xam naa woote bi moom kenn ku ne daa mel ni abi wooteel na la un mot de la fin Souley looy mujjee bëggoon woo promoteur Ngoundiane yi si jiital Ousseynou di si woo ñëpp képp kuy promoteur rek ñu la ciy woo bés ba ñu xam ne ñu ñoo bokk lépp vraiment di kontaan di sant yàlla bu baax nag di gërëm Biram di gërëm ñaari mbër yi di gërëm adjoint yu gars yi ànd ak ñëpp di gërëm sama ñaari booy yi yor caméra yi ak sama rak yi nga xam ne moom ñu ñoo ni moom dañu bëgg a bari di gërëm mbër tam aussi donte nag moom doy na waar daal comme ni ko abi waxee tamit di gërëm Ngoundiane gépp nag di ci woo monsieur le maire Mbaye Dione Mbaye Sarr ñu koy woo bu baax a baax bés ba mu teel a ñëw nag loolu moom dama ko yóbbante loolu leer na kon mbokk yëf yaa ngi noonu 4e jour la ko tabaski lay doon fi nga xam ne mooy stade municipal bu Ngoundiane Boylo Yaroba combat des gladiateurs un combat boo xam ne lu doy waar la arbitre bi laa yërëm murit bugguma dégg ci détails yi sama xel dem na ci us jooj yàlla na ko yàlla yërëm wala ko yàlla pangol waaye nag sama xel dem na ci Boy Diouf sama xel dem na ci Baye Daawur bu Touba Toul daan na jóge Touba Toul ñëw Ngoundiane toj ko bu fa jaaree dem jaag tasaare ko jaar mbur waay xar ko ñaar kon mbokk yi
mbër yàgg na di fekki mbër ci dëkkam te defal koy bagage waaye nag mbër yàgg na di ñëw ci dëkku jàmbur ñu fi defal koy bagage 4e jour lay doon la Tabaski ca stade municipal bu Ngoundiane Boylo Yaro Baax Boylo. waa père damay sant samay jigéen ñoo xam ne ñu sonn lañ si man waaw muy Khady Sow maa ngi koy nuyu bu baax ak Ndey Ba Awa Mbourwaay Awa Samel Ami Diop Aysatu soxna siit ay bàyyiwuñu kenn waaw ñu ngi leen di bëgge bu baax Awa Caakri tamit ak ñoom Njole ak ñoom ñeer ñëpp maa leen di bëgge ndax ñooy topp sama ginnaaw di ma sargal toppewuñ ma dara nag lu dul bëgg te yàlla tax waaw gis naa seen taxawaay bu baax di leen woowaat tamit si combat bi ngeen jàppaat si comme ni ngeen si jàppee woon monsieur le maire Mbaye Dione maa ngi lay woo si bés bi passé nag am na nu mu demee beneen bés bi tamit am na nu mu demee gisuñu la quoi mais duñu xarab waaw donte mos nga def nag mais tamit dañ lay ñaan nga bàyyi ñu xel bu baax na bés bi metti woon na trop te gisuñu la quoi te wallaahi azim yow boo wootee ñun dañuy teew xam nga adduna moom laayante biir la rek waaw boo ma defalee lu baax dama koy wax fi ma ko war a waxee voilà kon mosoo ma defal lu bon nag mais adduna problème mooy bëri yenn saa nga nekk activité yoo xam ne doo tal yéene yi même boo ma jàppale wu say ñooñ ñu ngi may jàppale ndax ñoom abibatu yëpp dañuy dugal seen loxo si man xam nga ak ñeneen ñoom Mbaye Sarr kon moom rek moom la benn bi la quoi mais moom dama bëgg carrément moom muy taxaw dëgër si affaire bi waaw loolu rek lañ lay ñaanal mouvement Teranga ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko sant bu baax combat bi gis nañ si sa taxawaay walaay def na si lépp def na si gasoilam def na si otoom def na si xaalisam def na si ñaxam def na lépp bu yoroon ndam li da koy yëkkati teg ko sama loxo Modou ñi maa lay sant bu baax a baax di sant waa Kër Ñaar di woo waa Ngoundiane yëpp nag Ngoundiane Pay Ngoundiane Dior Ngoundiane Diag Mbodaxaan Diag 1 Diag 2 Sangana di woo waa Naafar bu baax waa Ndiané bàyyiwuma leen waa di woo waa Mbambara Serif surtout di woo waa Ngac waa Mbusna waa Xabaan di woo waa Toubacouta bu baax a baax waa di woo waa Gambie ak Guinée Bissau waa Casamance foofu laa jógee barki démb sa dëkk waaw barki Serigne Touba Mbacké xam nga di woo ñëpp àdduna di woo waa Medina nag mafia bu taxaw dëgër bi waa Medina ñoom Alpha Mbacké waa Seck Ndaanaan ñoom Ciciro xam nga Munir bu Boylo waa Assane Lopi ñu ngi lay woo bu baax ñoom xam nga ñoom ñëpp ñoom Az ñoom am baylo bàyyiwuñu kenn daal xam nga ñoom Njaay ñëpp ñu ngi leen di woo si bés bi ngeen jàpp si ñoo Bira Café Ismaïla ma nga lay bëgge bu baax di nuyu sama maire bu baax bi Adama maire Adama maa ngi koy nuyu bu baax a baax ku sonn la si man wallaahi azim maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi ak say njaboot yëpp maire boobu lu ne la may defal barki alxuraan maire Adama maa ngi lay sant sama yaay tamit mu ngi lay sant bu baax a baax waa di sant tamit nee na ñu ngi lay sant bu baax waaw si këram laay ngémboo maa ngi lay sant bu baax di lay ñaanal gudd fan taw fee ak tey sa yow ak sa njaboot waaw Yaro Ba maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam ba jour ba incha allahu rabi yàlla defal ma ndam sa kaw incha allah. ayca Yaro Baax wooteel. waaw bu ko defee damay woote war rek. maa ngi woo. jël ma lii lii daa bëri sama loxo loolu. bu ko defee Yaro Baax la waaw comme ni ma ko waxoon rek du moteur sans carburateur 3 la avocat di bool yi. doomu gàddangee bi du foog gàddangee bi. maa ngi woo waa Touba Toul gépp 96 villages yëpp maa ngi ne woo si combat bi. rawatina suma dëkk waa gàddangee. waa Gaddangay waa Gaddangay combat bi seen combat la waa Touba Toul waa Kër Caaf waa Ndondol waa Kër Laman waa Caacaw waa Ceeren Sarr waa Guyar Sarr waa Kër Njaga Sarr waa Mboltooñ waa Bulfa waa Fuyaay waa Kër Ibra Gueye Kër Mbay Sall waa Ndukumaan Ngas kër waale Njujuf ñëpp maa ngi ne woo si combat bi man Yaro Baax dafa Gaddangay bi maa ngi ne woo ci combat bi ne ancien maire Daouda soxla naa sa jàppale bu baax a baax ci combat bi monsieur le maire niveau maire Amir Dieye soxla naa sa jàppale bu baax a baax si combat bi Alpha Gueye Mamadou Thiaw maa ngi bu baax a baax si combat bi Modou Thiaw gis naa ni nga jàpp si combat bi yow maaso spécial parce que moom moo may 6 car en attendant nii. waaw nee na ma juróom-benn kaay yi dem Ngoundiane yëpp moom mooy soxla gaz wala gratuit moom Modou Thiaw kon ma ne naan kaar yooyu doyut Alpha Gueye yow ak Modou Thiaw yéen laay waxal ak Ibou Thiaw kaar yooyu doyut ngeen jàppale booy ay billets di nuyu sama
booy bi nag moom xam naa tur bi du ma ko wax parce que waa Ngunjaan ñoo fi ne mooy Papis bu yaroo baax waaw maa ngi koy nuyu moom mooy sama lépp yee di nuyu suma grand Goro Touré bu baax a baax di nuyu fan si club yaroo baax bépp rawatina fi ma ne nii muy waa Kër Massar wóor na Serigne Saliou laa la waatal nii ñaari njaxa njaay la luyee sàng nii bi nga ma woowee ne ma signature bi ñaari nit la moo tax booy yebbi bi ñëw damaa laaxuru ñëw ba wakaam ànd ak booy ñëw mais ñoom ñëpp na babbeeku ñëw te xam naa seen jiko di nuyu waa Kër Massar gépp rawatina sama waara ceg-ceg bi ba ma fi areen di jéggi waaw ñoom ne boo la waxee ñu ne bon bi yaa ma gën a xam laxa saa ji perkaay bi la nga koy tëmbal mais maa ngi leen nuyu yéen ñëpp yéen woo si combat bi naa leen combat bi ñu def ñoom Ngunjaan incha allah di ñëw ba Ngunjaan nag di nuyu sama fans club bi sama fans club bi nekk biir Ngunjaan maa leen nuyu bu baax a baax di nuyu président bi di nuyu président fans club bi Aïda Ndiaye maa la nuyu bu baax a baax nga jàlle ma ko gaa yëpp naa leen waa gis naa affaire yi yéen a ma gën a xam na gën a neex kii maanaam fu jàmm yéen bu mu fa fanaan du leer laa lay tegal naan supporter nag fair play ngeen ñëw dal ndànk tempo tamsaay kii man ak moom la yéen bu ngeen ñëwee yëngalee mu neex ngeen supporter mu neex yaa ngi dégg non violence lan woote muy cadre boyloo muy cadre bu baax ñun ñaar ñu dugg si géew bi ñun ñaar la lamb ji intéressé yéen nekk leen ci kaw yëngal mu neex asiko yi daw yaa ma gën a xam ma defar a gan gi waaw di ko ñaanal jàmm nag waaw naa ko nag essayé kenkaayre yaa ko raw mbokk yi jërë ngeen jëf lii lan leen indi loon Business Production 4e jour de la tabaski lay doon ñu ànd ci Légende TV danañu fas yéene def ay plateau yu am solo ànd ak Abi Rassoul mi nga xam ne mooy suñu sponsor leader indi na fi lu ne lépp loo xam ne dafa baax ci nit boo ñëwee ci Abi Rassoul dina la ko jaay Badou le phénomène jërëjëf Issa Thiaw Souley Ndiaye Souley Ndakaaru waaye itam Boylo Yaro Baax Abi Rassoul Murit kenn du yow di ñaanal ñëpp jàmm di leen jox dig daje ñeenteeli fan ba ñu teel a ñëw lambi bëccëg la 15h la ñuy commencé di dugg ci biir lamb ji 19h day fekk ñu war a génn ci biir lamb ji jërë ngeen jëf